bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal di ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 15 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk ku wax lii wax lee en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo jar kañ jar leen tagg jar leen a yëkkati ñoom ñooñee tey ñoom la ñuy yëkkati ñooy kan ñoom ñooñu ñooy ki nga xam ne moom moo di waa kër ma Pathé Ndiouk waa kër ma Pathé Ndiouk yooyee gis nañ ne daal ci dem bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal ci 11 bi nga xam ne moom la ñu génn ci la course ba doon am yemoon ak samedi bi nga xam ne moom la ñu génn ñoom ñooñee seen i tur nekkoon nañ ci dossier ba wala boog ci invitation ba gisoon nañ ci seen i tur waaye taxul ñoom ñooñu ñu dem dañoo gàntal dossier boobu li waral demuñu nag moom dafa fekk daal dañoo nekk seen chantier dafa nekk ci en cours de route moo tax mënuñu koo bàyyi benn yoon di dem fenn li nga xam ne nag moom moo jot am daal gis nañ ne daal loolu daal c'est la première fois mooy dans l'histoire du course ñi nga xam ne dañ leen a woo war leen a rappel ñu war a bokk ci ñi am visa ñu daat cay gàntal génn ci complètement amul ci kenn koo xam ne dem na wala ñu jël kenn koo xam ne ci kër ga la bokk ñu daat koy yebal mu dem ndax mënuñoo wan a yebal kenn en tout cas ñoom defuñu ko renduñu benn service boo xam ne CNG bu course hippique bu Sénégal moom moo ko jiite ñoom ñoo ne gis nañ ne course dañ ciy bay seen waar heure boo xamante ne bii ni course war na am ñoom daal heure boo leen soxlaa rek ñi ngi en cours de route seeni tracteur la ñuy indi en tout cas moom danañu indi seen camion yoo xam ne mën naa tonni mbalteg yooyu yëpp bu ko defee daal di mën a amal course bu set wecc ñoom ñooñu waa kër ma Pathé Ndiouk di jàmbaar dëgg ñi ngi nekk avenue Yaraax ñoom ñi nga xam ne waa kër ma Pathé Ndiouk la ñi ngi jàkkaarloo ak Elton boobu grader yi ñoom ñoo ci man ñoom ñoo ci sud ay ndaanaan dëgg lañ ci heure boo leen ci visé rek fekk leen ca duñ daw benn yoon waar wi heure boo tantee rek gis leen ci ñu nekk ci biir waar wi di bay seen waar keneen ki nga xam ne nag moom moo ci nekk di IDB université Dakar Bourguiba professeur Sakhir Thiam moom professeur Sakhir Thiam moom dem bi daal gis nañ ni daal amul benn yoon boo xam ne mas na cee teggeew naram ndax kenn mos a gis benn nitam boo xam ne employé lam ñu mën koo cee rendre dara pour mu mën a dem fële nga xam ne moom moo di Toulouse ndax professeur Sakhir Thiam mas na leen ko wax en kay mosu leen ko wax benn yoon ndax li tax du leen ko wax dafa wax ne yoo xam ne warteef la ndax ci la bokk ci mbir mi la bokk te kenn mosu ko cee kenn mënut ko cee génnee kenn buñ doon lim tey ci classement général yi moom mooy première ak large point lim leen rawee du gaaw mukk kenn jot ko ndegam daanañ ko jot 19 grand prix chef de l'état moom la amagul ki nga xam ne moom moo samp deuxième position 4 la am di monsieur Omar Bao Junior ñoom ñooñee daal gisuñu seen bopp wala boog seen i ñooñ gisuñu ci seen bopp benn yoon quota daal lañ ko waroon a def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci borom xel yi màcc yi dañ ko waroon def quota séddale ko diviser ko ay parti def ko ci écrit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi wala bàyyi ñi nga xam ne moom mooy neexal beeg neexalaate bi am mbir daal bu fekkante ne bii ne dañ ko yor di ko saytu daal dañ ko war a teg ci accès yu wóor course hippique ndax nii lay continuer en tout cas moom bu fekkee ne nii lay continuer rek di dem daal ñu baree bari da leen ci génnee seeni loxo fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar